سجدات أملاك مرسله نور سجدات أملاك مرسله بالنور سجدات أملاك برتوباننا بالنور سجدات مرسله نور سجدات أملاك مرسله ñoo ko gën a maîtriser ñoom bi cëpp xam-xam waaye nag dafa def ne ku am kër ndey am kër baay li koy dëggal nag mooy say mbokk sa kër ndey ak sa kër baay taxaw li fi daje ñëpp bu weesoo Assane Diop ak Fatou Diop ak soxna Ummi mii toog li fi des lépp sama kër baay lañ li fi des lépp sama kër baay lañ kon ñoom ñi nga xam ne mooy Assane di magu Ablaye Diop ak sama rakk ji ñu koy wax Fat Diop ak soxna ak Oumy yéen seere da ngeen mën a seere ne ci ne am naa kër baay loolay firi ñoom xam ne tey am naa kër baay ñoom nag ñooy sama kër ndey ñoom yéen it xam ngeen ne am naa kër ndey muy ñoom ñii kee tudde naa ko doom ñoo bokk ndey Assane kii jàkkaarloog man tudde naa ko doom ñoo bokk ndey ka ca Ndakaaru nga foog naa Ablaye lañ koy wooyee tudde naa ko doom loolu la waroon nag moom def naa ko yéen ñii fi dajaloo nag amul kenn ci yéen koo xam ne bisu tey bii defal naa la lu jar nga def lii waaye li leen ko jaral mooy mbokk gi su toogtoon nag mbokk gi lii mënuma koo am ndax amul ci kenn ci yéen ku ma defal lu war a tax tey nga def lii kon gannaaw yàlla ak yonent bi mbokk moo leen fi indi yàlla na leen mbokk fay ku fi jóge nag xam ne ku bëggati lu mel nii mbokk rek moo ko mën a may ndax man wat naa ne ñu fi déplacé góor ak jigéen mag ak ndaw yendu fi di togg di yéeg di wàcc mbokk donga leen ko jaraluma leen ko man xam naa loolu doona tuma gone loolu nga xam ne nag fa laa jaaroon ba yàlla dogal tey mu agsi nii mu di mbokk fas naa yéene à partir d'aujourd'hui maanaam lu weesu tey lu ma ci mënoon dinaa ko def lu ma ci xamoon danaa ko ci yokk ci jëf ak wax ci lu mën di doon kon maa ngi leen di sant ci turu mbokk gi moom li yéen leer na leen yéen ne mbokk ma ak mbokk rek moo mën a tax maam lii yéen leer na leen waaye nag mbokk gi da ngeen ma cee mënta génne kon biir nag jëm ngeen ndax amul kenn ci yéen koo xam ne defal naa ko lu war a tax muy déplacé di fi yow man xam naa loolu. maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi sant yàlla bu baax di jul ci sangu-sangu yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gërëm maam Cheikh Fall Lampal Mouridine sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ muy sëriñ Cheikh Say Mbacké mu sëriñ Chouaïbou mu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal way dawlu yëpp yal na yàlla xare ñëpp ajana ak mbokk yi fi bàyyi ko yëpp yal na yàlla tabale ajana barke Cheikhul Khadim tey nag ñu ngi fii ci Touba ci njenne ci kër kan nijaay Modou Mamoun kan mu sëñ Modou Mamoun Mbacké mu maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan ñu tudde ko sëñ Modou Mamoun Mbacké mu maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan di wax ni mbokk yi tey nag lan moo fi xew tey tuuru famille moo fi xew tey wax dëgg yàlla kooku di ma tooñ nag sama sang la waaye nag tuuru famille moo fi xew tey fan la xewee ci kër ni yaay Modou Mamoun kan fi la xewee mbokk yëpp ngi ñëw li des nag bari na waaye nit ñaa ngi wàcc jóge fu ne Dakar ak Kaolack ak fu ne mbokkam foo jógee di ñëw lii nag tuuru famille la boo xam ne nii tubaarkàlla ñu ngi ci sant yàlla bu baax bii nag mooy ñetteelu yoon ñu koy def ci kattanu yàlla yàlla nu ci may ndam yàlla na gën a jëm kanam léegi nag bu ko defee xeetu bernde yi tàmbali na ndekki yi ñëw na ci suba laax yaa ngi nii buñ ca jógee dañuy dem ci añ yi buñ ca jógee dañuy dem ci reer yi lu ca mat a leeral bu soobee yàlla danañ ko leeral ñu ngi leen sant di leen gërëm wa salaam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki deret yi ñoo ngi fii tey suñu kër baay Mouhamadou Mamoun Kane ibnu Serigne Alsane Kane ibnu Serigne Mbaye Aan mu mel ni famille Mbaye Aan famille Mouhamadou Mamoun Kane ñoo fi daje tey ngir ak mbokk
ngir dundal ak mbokk maanaam famille ñëpp ñii seen nijaay la ñii seen papa ñii seen maam mu dajale tey mbokk gi yëpp ngir bëgg a dundal mbokk gi kem ni ko yàlla santaane rawat ni ko borom dëkk bi santaane di wax ne sa mbokkum la rab na ngeen bokk pexe bokk yéene bokk la ngeen am muy ki nga bokkal deret sa mbokkum taalibe na ngeen soppante wala tey dimbalante yàlla sa borom lu mu dogal na la neex lu mu digle na nga def yàlla dogal nag mbokk gi ñoo ko bokk ba bokk gëm sëñ Tuubaa di dund ak taalibe bokki di ko dundal di ko rafetal kem ni ko sëñ Tuubaa santaane ñu ñëw fii tey mu mel ni Mouhamadou Fall bëgg Bamba lañ fekkoon mu yor micro bi nekk ci kàddu gi bokk ci jëwri si nga xam ne ñoom la suñu baay jiital ci kanam mbooloo mi fi daja tey muy dajab sant yàlla ak yonent bi Xaadimu Rasuul ndax ay mbokk yu daje boole seeni xol boole seen yéene boole seen alal boole seen xel di xàccanoo dóoraloo bu ñu dajee daje bi daje sant yàlla dong la kon nag yàlla nañ ko yàgg a daje te kenn ku ci ne yàlla boo gàtt fan boo guddee fan yàlla na nga wér boo wéree yàlla na nga am xéewal te sa lépp tënku ci ngërëm suñu borom barke Xaadimu Rasuulillah jërë ngeen jëf wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tedd yi maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi daje yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ni teew fi ay déwén déwén waaye cant gi ak nuyoo beeg ziyaare bi yëpp dañ ciy jiital sunu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog muy sama baay Mourou Mamoun Kane moom mi nga xam ne moom yàlla dogal na tey jii moom lañ jox tuur bi ak mboolem ay njabootam yëpp teg ci tamit sunu xalifa sin Abdou Sakour Lo teg ci seen Alxasan Kan ak Serigne Modou Fall soxna Fan Ndaw ñooñu bu leen tuddee rek day mel ni kon yóbbaale nañ ñëpp waaye kon nuyoo boobu daal ni ngeen di ko jottali ba nga xam ne moo egg ci kilifa yi ko war a jot yëpp muy sama baay Majaw Kan ñu ngi koy ñaanal woon tamit mu yàgg fi lool te wér te tamit di leen wax ngantam ngir fan yi yaram wi daa xawoon a diis jokkoo naa ak moom lu jiitu ab semaine waaye yaram wi xawoon a diis loolu xam naa ne moo sabab ba bisu tey ji yàlla dogal mënut a egg si waaye amoon na yéene ji lool ma noonu laa ko jottalee sama baay bii toog waaye kon maa ngi koy waxaan mbooloo mi ne loolu moo ko xañ ñëw seen manjaay mi nga xam ne tamit ñoo bokk tamit liggéey bi ak seen Abdou Fatah mi nga xam ne mooy sama wet nga xam ne tey groupe bi daanaka mën ngaa wax ne sax moom moo ko ubbi lépp daanaka moom la ñi ànd ji si soññante moom tamit yaram bi daa xawoon a diis lool ñun ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom wéral leen te yàggal leen te tamit lépp loo xam ne yéene nañ ko ci maanaam lii nga xam ne moom mooy tuuru famille bi yàlla def ni am ci lu kawe njort mbokk yi nag ñu ngi leen di fàttali ne lii nga xam ne moom daje lii rek kenn ku ne xam na ne dara ëpp ko aw yiw ndi kon mooy maanaam jël sa tànk di ko dox ñu ne la foo jëm nga ne kat damay dem ci samay mbokk wax dëgg yàlla loolu dara gënu ko dalom xel ndax fi mu doon nii tànk dem yeeg tànk ñëw yëpp malaaka yi dañ koy bind ay yiw mu nekk ay yërmaane di nekk ak wërsëg di nekk ak yokku ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man ahabba alay ay yansoo fi asarihi falyusir rahimahu nee na képp koo xam ne dafa bëgg yàlla maanaam guddal fanam te yokk wërsëgam nay jokk ak mbokk kon jokk mbokk dafa bokk ci yi nga xam ne day yokk wërsëg waaye day guddal aw fan te tamit day wéral ay cër ndax bi may ñëw maa ngi toon ci ne Abdou léegi sax bi ma ko xëy suba di ko woo mu naan na sama tànk yi de daa xawoon a dis ba mënumaa jóg waaye fi mu toon yi yëgatuma dara ma ne ko xam naa ne kon li nga am yéene dox ak mbokk a tax ndax loolu wax yonent bi la moo ne képp kuy dox ak mbokk maanaam kenn du la fa gën a gudd fan ci famille boobu waaye kenn du la fa ëpp wërsëg kon nag loolu lépp ñu ngi ko képp ku fi nekk ñu ngi lay ñaanal loolu nga xam ne yonent sansam dégg ne ko te wax ko muy waxi suñu borom subhanahu wa taala yàlla na la yàlla defal loolu li ma ci yokk it mooy man sama rôle ci yéen mooy du nax leen du neexal leen wax leen dëgg mooy sama rôle te dinaa leen ko wax ma ne nañ waxante dëgg tuur bi kum ko jaral at mu nekk ngay jigéen benn 5000 at mu nekk ngay góor ñaari ngay benn 10 000 war nga ko ko moo ko rek waxu dëgg dama ne ku leen ne at mi fukki weer ak ñaar tuur bii xanaa da nga naan kay tuur bi jaraluma ko du ma joxe sama 10 000 wala ngay jigéen nga ne du ma joxe sama 5000 waaye ku ko mbokk jaral fukki weer ak ñaar war ngaa mën a am junni wala nga war a am wala nga war a am ñaari junni sëñ Alsaan dégg nga li ma leen ko waxee bàyyi laat képp koo xam ne mbokk gi jaral na ko junni fukki weer ak ñaar war te ngay am connexion guddeeg bëccëg dul dëgg mooy li ma ji ñëpp te tuur bi dañuy dem ci ko ku yàlla jox doole jox ku yàlla néewal doole waaw bu kenn cotisé woon ñu dem ci kër ñun ñëpp ñu daje fa gàcc lañ ko indil ñun ñëpp buñ fa te fi mu ne nii dañuy ñaan mu yokku ndax tuur bi day yokk waaye du dellu ginnaaw ci li ma foog bokk ci li ma ñaan waaye ñun ñëpp buñ dajalee te juróomi nit cotisé léegi kiñ daje këram fu mu jëm dañ koy bàyyi bor ma koy leb ah
kon nañu jéem a fexe ba nit ñi nañ cotiser nañ leen wax dëgg man kat képp koo xam ne cotiser nga dinaa jël sa tur ndax dama xam ne tur bi jaral na la ko loo tax loo soxlaat si dinaa ci man maa ko wax dama ne képp koo xam ne sa tur a ngi ci liste bi boo soxlaatee maak sama njaboot luñ am ci doole danañ ko ci def jëlul nag may lim ay nit waaye maa ngi liste bi ñi nga xam ne ñoom cotisé nañ waaw waaye ku ko tur bi jaralul daal fukki weer ak ñaar nga ne mënuma am junni wala fukki weer ak ñaar ngay góor nga ne mënuma am ñaari junni kooku tur bee la ko jaralut waaye am nga ko